yàlla mooy jooy mi nga ne moom la fi yàlla teg fu mu nekk nii yàlla jàppale ko moom itam mu yërëm population bi parce que population bi itam sonn nañ ceeb bi cher na dund bi cher na lépp cher na courant waxee noppil ndox waxee noppil waas waxee noppil sans compter chômeurs yi fii itam lu mu mën a def ba jàppale gars yi itam alhamdulilah ñu sant ko parce que boo gisee tey gars yi woolu ko ba woote ko ba mu muy jël ndam li tey yàlla ak jeunes yee tax pour la kon nag nu mu góorgóorlu ba lu ñu yaakaar moom yàlla def ko ci moom parce que jeune la te jeunes yi moom la ñu yaakaar ginnaaw yàlla. en tant que ancien lutteur yéen président bi la ngeen xaar ci moom yéen ñi nga xam ne yéen monde làmb. waaw enfin ñu ngi toog di ko déglu rek ba xam lu muy décidé daal pour moi daal ñu ngi toog di xaar daal yow ma loolu. mu yokk leen stade bi wala. waaw mu yokk ñu stade bi en même temps encore deuxièmement itam bon même gars yi fi ñuy toog des fois lamb day tëgg sax turbine bi gars yi war a toog dañuy daal di mouchoir pour mën a pompe fi ñuy toog te kooku c'est pas normal tout des fois itam gars yi am réunion la stade ñoo fekk ñeneen jël ko di si gérer finalement dañuy mujj di kaas naan waa ñun ñoom moom stade bi wala fa am ñeneen ñu ko moom ñu bokk doog ñun te doo comprendre mu dee nan la quoi. di bañ yaakaar tas nag waaw di ñaan yàlla daal lépp li ñuy séntu ci moom ñun sénégalais yi yàlla dogal mu am te di ko ñaanal tamit yan bi woyof ci moom tooy parce que tolluwaayu réew mi fi mu toll fi ne nii métti na lool ba ñëpp tey jii moom lañ teg ba toog di ko xaar waaw di kontaan ci Ousmane Sonko bu sell bi nag ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax tey jii bu ko neexoon lii du am bu defoon ci nii ñeneen ñi lii nii du am tey jii bu ne woon moom dong lay doon tey jii nii ak li mu daj tey jii nii moom jàngalaat na àdduna bi bu baax a baax ñu ci bëri war na leen gën a mën a yeewaat parce que tey jii nii moom daj na coono yoo xamante ni teewul dafa toog mu muñ ko bu fekkoon dafa teeloon a xaar rek tey jii lii yëpp duñ dem ba tey jii bànneex dab ñu waaw man may ñaan tamit tey jii nii lépp luñ passé ci suñ ginnaaw rek ñu fàtte ko ne ko ci liggéey te ñu gëm nag am gëm-gëm ni maanaam tey jii nii changement dina am parce que réew mi jamono ji toll na foofu noonu te Sénégal am na loo xamante ni luñ ci doole rek luñ doole ci lum néew bu Diomaye doole dara rek ñu jàppale ko wàññi wax ji ci ñu jëmale ci moom di ko jéem a critiquer yu mel noonu rek ñu wàññi ko rek ànd ak moom liggéey buñ ko defee bu soobee yàlla changement dina am ci ñun ñëpp. man dama jàngat ne yàlla suy defa dafa mel ni kuy yàqa parce que man su ma seetaanee Gambie laa dëkk de mais dama seetaan débat yeeg waxtaan yëpp ma seet jaar yi Sonko ak Diomaye yàlla kum ko tegaloo ne la fii ngaa jar nga mujjee fii da nga ne déedéet parce que metti na torop waaye alhamdulilah rabbil alamin gannaaw ay moom jàmm yàlla jox na leen réew mi ci jàmm ak salaam ñëpp a ragaloon même ñun ñëpp dañu ragaloon parce que lu xëy Sénégal fanaan Gambie lu xëy Gambie fanaan Gambie ñu sant yàlla yëf yi jaar na ci yoon yëpp demee na yoon yàlla seppi na ko ne ko kaay yow fi mu nekk di seen jamono la jamono xale yi la jamono ndaw yi man mënu maa gum mag nga liggéey sa morom liggéey sa doom liggéey sa sët bugg a liggéey sa sët setaat ñi toog amuñ liggéey kenn ñoo am liggéey duñu mës a am liggéey lañ leen jàppale dara xëyut nag sotti waaye lañ leen jàppale ñoom tamit lañ bàyyi xel lañ diggee woon yaakaar bi ndaw yi am si ñoom mooy xëy ndaw yi dañ discourage soo gisee ñu dem bee dugg a gaal nga xam ne ñaaka espoir comme ni ngeen ko waxee ñu na ñaanal yàlla daal di leen jàppale tamit leen ñëpp jàppale waaye dafa am loo soo ko joxee ni te jonga ko yëpp dund nga feebar faju nga bugg a jàng béykat yi bugg a béy am engrais am suuf sum béyee dafa important suuf suñ béyee mun nga am engrais doo am foo ko def Sénégal am na suuf lañ jox nit ñi seen suuf si waaye ñi am di noot nit ñi jël seen tool yi jël seen dëkkuwaay kenn mënut a fay néeg man su ma ñëwee ba gis ñu ne kabinte sax ñu naan ay 150 000 dafa metti dafa cher yaakaar boobu la am ci lañ nit ñi am ci ñoom yàlla bu yaakaar tas lañ taxaw nit su eewoo xiif lekk ba suur mu feebar faju bu nga dem jàng doomam dem jàngu jox nga ko lu nekk soo jàngale ba nit jàngal nga àddina yal na la yàlla jàppale yaakaar bi ñu am ci moom daal yàlla bu mu tas muk. ñu bëgg tamit changement ci jamono ñu toll suñ borom comme def na lii nag ñun di ay ndaw amuñu fenn fudul Sénégal te léegi suñu métier la yaa wax dëgg yàlla jàng nañ ko fi ñu ko war a jàngee saa nii nekk ci vraiment mu nekk loo nga xamante ne tamit bëgg nañ ñu gën ñu cee jàppale gën ñu cee dimbale waaw parce que comme ndaw tamit waaw ndim wàll wi bu bëree bëri parce que fi ñu toll nii daanaka bu ñu téye woon fi toll ni ñuy importer yenn dàll yu bëree bëri ñun dañ mën a liggéey suñu ñuy consommer local ci li ñu moom mais da ngay gis yoo xamante ne tey jii nii dañ koy génne fii di wàcce ay matériels yoo xamante ni day xaw a cher
même pas tamit bu fekkee tamit daal yi ñuy defar fii ñu koy consommer daf ñuy arranger ci lu bëri parce que ñun tamit kenn koo gis fu ne rek ay borom njaboot lañu kenn koo fi gis ay responsable bu mag la maanaam dañuy yor soxna yor ak njaboot fa la ne lu ci bëri ñu ñuy xaar kon nag dafa am lu bëri loo xamante ni pour état jàppale na li ñun chaque jour saa yoo xëyee ñu ci lii lañ nekk bu ñu xëyee ci lii lañ nekk kon dèjà dañuy aaj ndimbal moo xamante ni ku ñu teg loxo rek dañuy dem. léeg lay na dénku rek lay seet ci Nelson Mandela buñ fayeeku suñ naree fayeeku dafa metti parce que ku nekk xam na ñii lañ daj buñ fayeeku wante lañ jéggale te jéllale yàlla moo namoon lii Sonko daj am na ko am daju lu gën te dee na waaye yàlla nga ko dëgëral taxawal ko xam ne yow dama la soxla jaaral ko too many trials and tribulations mu ñëwaat mu ngi ni alhamdulilah alamin ñu ngi koo ñaan yàlla yaa jiitu xolam buñ fayeeku mukk suñ feekoo rek du baax lañ jéggale jéllale jàppale ne ci courant bi ci dund bi maalo bee diw bee sukur bi ci luwaas bi jàngi xale yi ak ku feebar faj. DAKMEDINA.